jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi ñu leen di ñaanal kooru jàmm. État bu Sénégal jox na suukaru koor Ousmane Sonko su ñu ko mën a waxee ndax pourvoi bi nga xam ne nag defoon na ko sa Cour suprême ñu waroon koo càmbar la 14 mars état ni dellu na ginnaaw si fàttali moom président Ousmane Sonko dañ koo génne woon si liste électorale bi tribunal Ziguinchor jox ko dëgg. waa Cour suprême ne waa Dakar nan ko attewaat le 14 décembre tribunal Dakar joxe ndigal ne dañ ko war a dugal si liste électorale bi moom la waa état bi nag defoon pourvoi sa Cour suprême kon kii di président Ousmane Sonko day duggaat si liste électorale bi bu fekkee ne mbiri Mame Mbaye Niang bokk na si amnistie bi si fàttali ñetti dossier moo ko doon xaar mbiri kii di Adji Sarr te loolu jeex na xanaa ñu attewaat ko mbir mi ko dugaloon kaso kon amnistie bi moo ko setal mu des mel na mbir di mbirum Mame Mbaye Niang bu fekkee ne nag day bokk si amnistie bi kon kii di président Ousmane Sonko set ne wecc si yoon élection yu am moom président Ousmane Sonko da si bokk moo ngi noonu nguurug Sénégal dellu na ginnaaw recours bi mu jëloon fële sa Cour suprême ngir ñàkk ànd si dogalu atte bi nga xam ne bàyyee ko woon na fële sa attekat bi di kii di Ousmane Racine Thion sa tribunal bu Dakar te mooy nag ñu dugalaat kii di président Ousmane Sonko si liste électorale yi ndax dañ koo daanoon ñaari at yoo xam ne daal dañoo wax ne daal dafa ger ab tout tànk 200 pour corruption de la jeunesse léegi nag atte boobu daal dinay tàbbi géej ba faaw ndax kat daan bi ñu ko daanoon moom Ousmane Sonko si mbirum Mame Mbaye Niang si diffamation loi amnistie bi moo koy aar léegi kon njiital Pastef di président Ousmane Sonko dinañ ko dugalaat si liste électorale yi comme ni nga xam ne nag noonu lañ koy waxee kon kii di président Ousmane Sonko jamono bii mën nañ ne si wàllum yoon daal dinay set wecc ndoddam daal dara taqatu sa kon kii di président Ousmane Sonko élection yu mën a am si seen réewum Sénégal ak at bu mu mën di doon moom président Ousmane Sonko da si mën a bokk kon daal li nga xam ne nag mooy actualité nekk information bi gën a wér moo nekk noonu moom président Ousmane Sonko kon set na wecci loi d'amnistie bi daal dina koy setal kon nag li ñuy xaar mooy génnam si kaso bi nga xam ne nag fa la nekk moom président Ousmane Sonko jot nañ ay information sax kan nag ñuy wax que ne nag du yàgg dara bu dul mercredi bii di daal moom président Ousmane Sonko jàpp nañ ne dina génn si kaso bi nga xam ne nag dina fa la nekk nii di Cap Manuel mu nekk nag bonne nouvelle boo xam ne dina neex lool ñi di patriotes yi